وأعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di am mbégte ci dikk ak yéen tey ci tomb bu am solo ci tomb yi diine di jàngale bu fekkee sax mënee sul ni sax bu fekkee mënees ni sax mooy bi ëpp solo ci tomb yi diine yi ginnaaw tawhid muy tomb ban muy xam-xam xam-xam ak solo si ko suñu borom jox ci alquran xam-xam ak itte ji ko yonent bi jox ci ay waxam xam-xam ak gëdde gi ko Sëriñ Tuubaa jox ci biiri mbindam la ci jëkk rek mooy aaya bi jëkk wàcc ci alquran sunu borom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko iqra bismi rabbika alladi xalaq mu mel ni njàngale mi yonente yi doon jàngale fii ci tàmbali bi rek la wute ak njàngale mi philosophie yi di jàngale ak scientifique yi muy baatu bismi rabbika baat bi rek moo jëkk a xajale njàngaleem yonente yi ak njàngaleem philosophie yi ak scientifique yi ngir ñoom baatub iqra lañ ci ànd ak ñun waaye nag baatub bismi rabbika jooju ci la wote bi di tàmbalee amee kon li ci am solo ci jullit mu xam ni iqra bismi rabbika am na lu mu jubloo jàngale te mooy xam-xam yépp a am solo waaye xam-xamu diine ci ëpp solo bu jàllee beneen xam-xam bu ñuy jariñoo ci àddina bu ne it nanga ko ëmbee mbalaanum diine te mooy na ko diine tax a jóg na doon loo xam ne diine moo koy wër ci wet yépp ba saa bu jógee du mën a jaar fenn fu ci buntub diine sunu boroom tabaaraka wa taala ci alquran mu giñ ni wal hasri innal insaana la fi xusra mu giñ ci jamono ne nit di ku perte la waaye mu settee ci pertement boobu ñeenti xeeti nit ñeenti ñooy ñan mooy illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr ñépp a perte ba mu des ñeent ñi gëm di jëfu yiw di dénkante ak dëgg di dénkante ak muñ nit ki ci pertement la nekk li fekk muy gëm waaye ngëm googu it doyut jëf daf koy firndeel muy jëf ju baax waaye yemut foofu nga weesale ko sa bopp di ko dénkante ak sa mbokki jullit yemul foofu ngeen di dénkante ak muñ ngir lu leen ci mën a gàllankoor lu leen ci mën a gaar ngeen mën koo muñ kon ñeent ñooñu la suñu borom wax ñun rek ñoo mucc ci pertement bi doomu aadama perte muy ki gëm di jëfu yiw di ko dénkante ak i moroom dénkante ak dëgg ak i moroom di dénkante ak moroom it ak muñ yonente bi dénkaane na ne xam-xam lu ci nit xamit na ko jottale ak nu mu toll ni balligu anni walaw aaya na ngeen jot li jële ci man lépp lu ngeen jële ci man na ngeen ko jàllale donte benn aaya la sax delluwaat ni li yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'iba ki fekk ci yéen na ko jotal ñi fekkewut loolu lépp kon ab soññe la ci li nga jël ci xam-xamu diine nu mu toll nga jottali ko sa moroom jullit ma ci jot xam lépp yàlla baaxewu ko kenn xam lépp yàlla baaxewu kenn ndax su borom bi wax ci alquran mooy wa maa uutiitu min al ilmi illaa qalilan waaye nag dañ di ci góorgóorlu kem kàttanam di jéem a dolli ko xam-xam minal mahdi ilal lahdi bu xàmmee ndi joram ak càmmoñam ba bu muy dugg bàmmeel bés bu set war naa fexe ba dolli ko del sub xam-xam te lu mu jëlit mu fexe koo jot li mbokk yi jullit yi
loolu lu ñu soxla la ci diine. la ca desit mooy li nga xam nu mu toll nga di ko jëfe ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfe na li mu xam suñu borom dana ko xamal lu mu jàngul. man amila bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. xam-xam nag am na ci yoo xam ni fardu ayni la mënta ñàkk. fardu ayni nag bu ñu koy xam mooy li mënta ñàkk ci nit ki nga xam ni diggante lekk ak naan ak yónni demee kenn du ko defal kenn. naka noonu mbirum diine da ci am yoo xam ni kenn mënu ko defal kenn lu mel ni julli juróom waxal sa bopp laa ilaha illallah ak sa pas-pasu bopp kenn mënu laa fasaaleel. waxal sa bopp ni laa ilaha illallah dugg ci diine ji kenn mënu ko defal. julli juróom kenn mënu ko defal kenn. woor noonu asaka noonu aj màkka noonu yooyu moom la ñuy tuddee juróomi ponk yi nga xam ni ay furudul ayaan la kenn mënu ko defal kenn. yooyu moom nit ki war naa góorgóorlu ba la ca aju mu xam ko. nit ki lu aju ci àttee julli àttee woor àttee asaka àttee aj ak bu demee ba war a dugg ci wàllu commerce la ci diine di araam la ak lu mu ci daganal la mu ci araamal lu mu ci mën a doon daa war a góorgóorlu ba jëm koo xam. loolu fardu ayn la ci moom. àttee julli laab moo jiitu laab julli woor aj ak asaka ak yoonu demee. li sëriñ bi wax ne xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa dan nasu dalilun xat'i. mu ne sëriñ bi ni sunu borom araamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut la ca sharia atti. bokk na ci li tegtale solos xam-xam ak jaral gum war a jaral doomu adama mooy yonent yàlla Muusaa ab yonent la te teewul bi ko sun borom ne diw xamal naa ko lu ma la xamalul dañu ko tegtal ma fa mu nekk ngir ma dem jàngi ci moom loolu yi nga ko xamal te xamaluma ko. muy dem gam dem ci Xadir te alxuraan nettali ko xissa bi ñu nettali ko ci Saxiixul Buxaari te mooy wa is qaala Muusaa li fatiihi laa abrahu hattaa abluga majma'a al-bahrayni aw amdiya huqban. loolu nettali woon nañ ko ca gannaaw mooy dem gi Muusaa demoon ci Xadir ngir sàkku xam-xam bu mu xam te xamu ko. loolu liñ ci war a jànge mooy jamono bu ne nit ki dafa war di jéem a dolli ko xam-xam kem kàttanam ak fu mënatul bañ cee xeeb kenn ndax xam-xam bi mën naa jóge ci wala suufe fuuf ni mën a jóge ci ku la kawe ni mën a jóge ci sa morom moo tolloon niveau. kon bu kenn xeeb ci làmmiñu kenn xam-xam kuy wax xam-xam nañ ko déglu ngir na mën caa jële benn baat bu mën a jariñoo. loolu danañ ko dégg ci xisa bu Muusaa boobu ak Xadir. bokk na ci sarti bis peñ ci yonent bi ne woon ba dañ caa àgg des na yëkkati xam-xam ak réer tasaaroo nit ñi di naan sàngara njaaloo fes fàng. loolu ku ne xam ne àgg nañ ca yëkkati xam-xam. xam-xam néew bari yomb lool ba noppi néew ak réer tasaaroo nit ñi di naan sàngara njaaloo yi tasaaroo ci àddina bi. loolu ku ci yàlla musal war ngaa gën a góorgóorlu di ñaan yàlla mu gën la ca musal te ngay ñaan yàlla mu saxal la ci ak njub te nga gën a góorgóorlu ci ut xam-xamu diine loo ci dolli ko di ko jéem a jëfe sa kam kattan. Abu Darda radiyallahu anhu nettali na Sunan Abi Daawud moo ko nettali jële ko ci Abu Darda radiyallahu anhu moo wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne képp ku sóobu ci aw yoon woo xam ni da cay sàkku xam-xam de yàlla dana ko sóob aw yoon sóob ko ci aw yoon ci yooni aljanna yi te malaayika yi it dañuy wàccee seeni laaf ngir gërëm loo li ki sàkku aji sàkku xam-xam ji di def maanaam li koy sàkku xam-xam borom bi malaayika yi dañuy wàccee seen laaf ngir yëkkati ko ngir cëral ko. yonent bi dellu ne àdduna lépp dañ ko rabbu li ci biir àdduna lépp dañ ko rabb même des tudd yàlla ak lu ko niru ak aji xam ak kuy xam lu wax na ni àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd yàlla ak lu ne demee ak sàkku xam-xam ak ki xam mbaa ki xam lu ñun képp la fi yàlla bàyyi rëbb leen waaye li ci des yëpp yàlla rëbb na ko. kon sun borom ci alxuraan ba tey wax na ci ni ñi xam ak ñi xamut duñu mën a yem
qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun mu wax yonent bi ni ko laaj leen nee leen ndax ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem te duñu mën a yem képp mooy tontu li yemuñu rek lay tekki maanaam laaj boobu laajub inkaar la laajub wane ni mënta nekk mënuñu yem mukk ci àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom demee ba di ko digal mu dolliku lenn dañu ko waxul rabbi zidni ilman ñaanal yàlla mu dolli la xam-xam yàlla di yëkkati daraja yi borom xam-xam yi wax ne yarfa'illaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin yàlla mboolem ñi gëm ci yéen dana leen yëkkati waaye dina yëkkati waat nag daraja yi borom xam-xam yi ba tey ab jullit bu nekkoon war nañ góorgóorlu ci dolliku xam-xam fu mu toll ginnaaw bu ko yàlla may ak ngëm ndax ak ngëm leer lay doon gu suñu borom di def sa xolub ku ko neex waaye ginnaaw boo gëmee ba noppi nag jamono bu ne ngay sàkkoo dolliku xam-xam ci ngëm googu ndax lu gën a dolliku mu di la gën a yéege digal gi mu ko digal yonent bi rek am njàngale la ci mboolem jullit yi ngir ñu xam gëdd ak xam-xam ni mu toll di ñaan yàlla nag mu saxal seenu ngëm ci seeni xol rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab jullit bi jamono bu ne war na ñaan yàlla ngëm gi mu ko defal ci xolam mu di ko dëgëral jamono bu ne it mu saxal ko bañ a jeggal ab xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen farata la ndax dayoo bi tax suñu borom bind doomu aadama muy jaamu ko wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam moo tax yonent bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def loolu yi da lay war bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii boobu waa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli rek taxaw da nga ko war a naan boo daal di war ci li la julli war la lay war ngir moo mën a tax nga def li la war loolu moo tax kon sàkku xam-xam dafay doon lu war yonent bi xeemem lool nit ñi xam-xam ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng téereb yàlla bi di ko jàngalante ci seen biir te du ak dal wàcc na ci seen kaw illaa nasalat alayhimu sakina wa xashiyatuhum rahma yërmaan dina leen muur malaayka yi peeg leen yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa mun léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng alxuraan di ko jàngalante ci seen biir de sun borom dana leen defal ak dalu xel dana leen defal ak dal defal leen it malaayka yi peeg leen mu wàcc yërmaande mu muur leen yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak xam-xam Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni yonente bi wax na ci hadis ni yàlla dina def bépp téeméeraat suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi ndax nit dafa gaaw a fàtte saa buñ amee lu ma téeméer ba dañ ko am sax nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon booy fee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki def ko ci ay cëram def ko ci ak ruuxam mu di ko dund bu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente sallallahu ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar moo tax Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa wax ni sunna alquran ak sunna du doonut luy màggat waaye day màggat ci xoli nit ñi ñu war koo yeesalaat ci seeni xel yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko moo tax yeesal boobu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesal alquran la alquran junjoon mu joxañ ko la mu wane woon mu wane ko moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu di digal gone yi di digal waxambaane yi ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub wa bil ulumi istaxilu na ngeen soxla woo it xam-xam yi
fashtaxilu bil xifzi wa tilaawa na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak di jàng wajtani boo majaalis saxaawat na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la bu ngeen fa demee du ngeen fa déglu baax du ngeen ko fa amee du ngeen ko fa xamee na ngeen di moytu jataay yooyu tey tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la waxambaane mun leen yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf daliwaat ni xale bi ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroom tey mënta ñàkk innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi nit ñëpp ñi ngi dox waaye ci seen borom lañ jëm te fokk dañuy dajeek man mu ne nag wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ahmal naasika bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bés bu set na nga fexe ba am ders bu bees boobu nga xamit na nga fexe ba jëfe ko noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharan xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira li xayri yi daareen yajluban xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañu yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira mu teg ci ne fa fiihi majtahid kon na nga ci farlu wa fi tasfiya ak sellal ko min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak sellal ko mu wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko mooy jamono bu ne ngay xam di jëfe di bàyyi xel di moytu di góorgóorlu ba lu ko nar a yàqul ne dañ mu del ne wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami képp ku leen tere xamlu na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la daal ci teg ni is kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu na ngeen xam ne ci réer la leen jëmee ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa ku lay tere sàkku xam-xam woona la jëmale ci bidaa ndax xam-xam jëf ju mën a doon bu ante ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom daat cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam jëf ji dafay mel ne pënd bu ñu wisaar ndax lu ko yàq day yomb lool waaye nag bu man xawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu daal waaye nag képp ku làkk xam-xami nag waxuñ xam-xam kese da nga koy jëfe xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci di fondation ci di sos tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk muy xam ak jëfe xam-xam sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la benn mënu ci ñàkk ay benn xam-xam bi xam-xamu zaahir lañ koy tudde bi jël xam-xamu baatin lañ koy tudde boobaa day leer ci biir béy yi muy bëgg a wax ni Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran ko tam xam-xam borom xam-xam yi ñu ko séddale dafa séddale ko ñaari cër muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mu ne fa awalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i mu ne bu njëkk bi te mooy xam-xamu zaahir bi moom la ñuy tudde fiq bu ñaareel bi moom la ñuy tudde xam-xamu tasawuf daa ci teg na ne summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu qad intala waaye nag nit ku ne nag boo jógee li nga war a jiital ci tartib bi toftale gi mooy xam-xamu fiq xam ni ngay jaamoo yàlla xam ni ngay laabee xam ni ngay jullee xam ni ngay woore xam ni ngay natte asaka xam ni ngay aji màkka yooyu nga xam ne mooy ponk yi fondé diine nit ki def buy jàng na ko jëkk a xam ba noppi lu muy jàll fu mu jëmaan mu dafa jëm waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital loolu tax mu ne summa taqdimul fata fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala daal ni fa man ilaa ixlaal lawalin tama halaka fi dunia bi xukmil ulama képp koo xam ne bu njëkk bii sàggane na ko yàq na ko muy fiq dana al ko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi ndax fiq boo julli war am lu ci war boo nanguwutu war am lu ci war boo nanguwutu joxe asaka am lu ci war ak moom ca saasa la ñuy seet la ca war ñu teg la ko nga teg ci bët fii
daani waaye nag bu ma yakun bi saani zal ixlaali koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf moom sunu maanaam zaahir baat moom leer na wasaro zaahiral ismi wa baatina wala suñu borom wax na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu li feeñ ci bàkkaar yi moom la fiq di lijjanti la nëbbu ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la waaye loolu tax ma ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi hukmi sil jalaali koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane yàq ko nga xam ne def na kaw gi rafet na lool mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka mi ngi jàng alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg waaye biir ba rëy la feese iñaan la feese gistal la feese ak naafiq la feese yéem boppam la feese xeeb nit ñi la feese kooku ëllëg lay alko ndax fii amuñu ab atem waaye fekk li mu doon liggéey lépp dara baaxu ci ba tax ma ni koo xam ne bu ñaareel bi la sàggane kooku ëllëg lay alko moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin fa'rif koo xam ne dafa fiqu te tasawufu wut te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëfi kaw ji te biir bi di kut ab kàccoor la wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sano koo xam ne safan bi la jël te mooy moom julliwut wóor waaye nag mi ngi jekk ba guddi mi ngi naafila mi ngi wërd mi ngi ñaan mi ngi concentré wu di bàyyi xel yàlla waaye jaarewu ko ci ligne bii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam ne li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir naafiq lañ koy jàppe ba tey kooku dafay alko ëllëg loolu mooy wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu daal di nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi huqqa lahu an yuttaba ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yeyoo ñu topp ko daal di nag atte bi imam Malik moo ko génne yal na suñu borom dolli ay ngërëmam dolli ko yërmande ma yër ci benn fatawa Ibn Taymiya muy tafsir suratul Fatiha di wax ne ci laa gisee mu wax ne al-Hasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce téeméeri téere ak ñeent téeméeri téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajale na ko ci ñeent téere yu mujj yi muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan waaye xam-xam mu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajale na ko ci bu mujj bii muy Furqaan xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al-Mufassal xam-xam Mufassal bépp mu dajale ko ci al-Fatiha xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy yan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujj Ibn Taymiya bi muy leeral moo wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf daal di wax ni waaye bu jëkk bi fiqh bi képp koo xam ne bàyyi na ko dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyi ibaada sukkandiku rek ci istihaana kooku la budda an yakuna maxluuban mënta ñàkk ñu not ko benn nag noonu bu zaahir not ko mbaa noonu bu baatin not ko waaye ibaada kese muy jaamu yàlla kese bu àndoog istihaana àndoog dimbandi ko yàlla ku ko def des na not moo xam sa notu noonu bu zaahir moo lay not wala sa noonu bu baatin mun nag koo xam dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko yàlla di ko dimbali ko waaye nag jaamu yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca kooku ba tey moom na xam ni mën naa dem nag ba am ay kasu ne na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji mën naa dem ba lépp lu bëgg am ko ci àddina waaye taxul mu garanté ndax la tàggatal mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd yonent bi rëdd kooku mu war ci jaar te ligne boobu képp ci dana mën a jaar am ak tax ak ëllëg loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yëpp bokkuñ am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba loolu mooy walaysa kullu ilmi naf'an saxtiwa du jàggee na xam-xam yëpp am njëriñ walaysa kullu ulamaa fi istiwaa du jàggee na boroom xam-xam yëpp ñoo yem ndax fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol di waral ak rëy di fàtteloo nit ki yàlla ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram ñu yar ko mu am sayxul murabbi bu ko yar ko ci yoonu yàlla yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal mu woon ko ni ñu koy jëfe mu am ko ragal yàlla mu doon xut boobu nekk ci kanam mu di koy gis ak rëy la koy andi ak rëy mën na caay doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam waaye fan ñu bare bari ñoo xam duñu ay moroomam loolu boobaa alkande lay andi loo tax mu ne wa hakaza fil ulamaai qawm jazaohum gadan rada walahum naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te
suñu pay ëllëg dara lu weesu alkande akuk yeddeel ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag di ko teqantal benn par benn daal di wax ne qultu fa laysa yanfa'u al-abda ulum yarumuha li hubbi matin la yarim mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg woom tu koy daa ci teg ne wala la si yutlabu li tahayyuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili xam-xam ba ngay sàkku it ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mën a dem rek moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu adduna la moo xam xam-xamu njabar bu fekkee da nga koo sàkku ngir soppi xel nit ñi képp dara yàlla tax ko jóg xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ wala la si yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan xam-xam bi nga xam ni daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it xam-xam boobu amul benn njëriñ bi mu demee ba ci mujj gën la wax ne bal naafi'u li ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ne jàngal na nit ki ay bi boppam mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ yóbbu ko ci tabe yóbbu ko ci dëddu àddina yóbbu ko ci sàmmonte yóbbu ko ci matale ko lëre daa ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla fal ilmu ma aksaba xashyatan alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla waaye ragal yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari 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 ab jaahil la ay riwaayaat rek la dajale daal ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya ndax xam-xam nekkul rek ci nett li yu bari lu ne nga xam ci dara nett li delloo du xam-xam ne na bal innahu nuurun ma'a diraaya damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari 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 la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te wuru faa tegu mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg mooy bépp xam wax ji lu mu bari bari la la cay jëriñ la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon